jëf Macky Sall muy nuyu Alpha Condé ak ñaari loxo ñaari président yi di ree ba reeja téq Boun Abdallah Dionne mi nekk ci seen wet mu ànd ak ñoom di ree photo boobee moo nekk ci xët mu njëkk Soleil national journal bi nañu président de la république gi ci réewum Sénégal jamono ji yamul rekk ci président Alpha Condé ay njiit réew yu bari ci déndu Afrique bi ak kilifa yu kawe ñu ngi Ndakaaru ngir teewee seen ndajam investiture yu njiitu réew mi réew mi quotidien nañu njiitu réew mi Macky Sall teeru na lu jege ñaar fukki chef d'état libération nañu Macky Sall siggil na Sénégal fukki chef d'état ak juróom-ñett yu bàyyeekoo ci déndu Afrique bi ñoo ngi ci réew mi juróom fukki délégation ak juróom-ñaar ay ancien chef d'état ak i personnalité bàyyeekoo nañu fu nekk ngir war a fekkee xew war a am ca jam ñaajo tey ci yor opposition bi ci réew mi sax libération mi ngi ñuy xamal ne Macky Sall yónnee na leen ay invitation enquête dina kay nañu Macky Sall def noonu rëy ci wàllu diplomatie ambassadeur Cheikh Gueye di wax waa enquête dina kay ne chef d'état africain yu takku yi ñëw ci investiture bu président Macky Sall bi manees na ne bi mooy guléet muy am ci taarixu diplomatie beneenub ambassadeur di excellence Mame Fodé Ndong ngi ñu ci yéene kay bi pétrole beeg gaz bi feeñ ci réewum Sénégal bokk na ci li joxaat Sénégal beneen xar kanam bu bees cérémonie d'investiture bu président Macky Sall bi war a am tey ca centre des expositions ba ca jëm ñaajo direct info nañu xew mësee su ne tollu ci réew mi événement inédit Vox Populi xëy ko tuddee investiture double XL lépp rek ngir dañuy wax xew beeg dayo bi mu amee lu jege ñeenti junni nit jóge fu nekk ci àdduna bi invité nañu leen ca centre des expositions bu jëm ñaajo Vox tegal ñu ci ne autoroute à péage bi dañu koy tëj tey ji ci suba 8h45 la ñu koy tëj 11h la ñu koy tëjji lépp rek ngir mën a may gani Macky Sall yi ñu dem jam ñaajo fekkee xew mi l'observateur nañu njiit réew yi Afrique yu bari seeni service secret ñoo ngi ci Ndakaaru gani Macky Sall yi hôtel King Fahd Palace mooy seen quartier d'affaires l'observateur xëy nañu baaxeet ndajam tey mi mu di cérémonie investiture bu président Macky Sall ak na mu nar a demee yëpp yéenekaay bi nañu wàllu kaaraange git dana mat sëkk ne bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu yu ñu nangoo ci commissaire Tabara Ndiaye mi porte-parole police nationale xam le ne mobilisé nañu ñeenti téeméeri takk der ca ñooñee am na ci xeeti takk der yooyu ñu tuddee ay forces spéciales les éco nañu investiture bu président Macky Sall tey la Macky di jëlaat engagement diggam ak aqulaayu taalam ci kanamu askanu Sénégal Le Quotidien ne ko léppit di doon ci kanamu juge Pape Oumar Sakho mooy installé Macky Sall ni ko Kéba Mbaye defee woon ak Abdou Diouf Cheikh Tidiane Diakhaté defee woon ko ak Abdoulaye Wade noonee la ko magistrat Pape Oumar Sakho di defee ak Macky Sall lu soxal xibaar bi ñuy biral te mu jëm ci ne kii di Khalifa Sall mën naa am Macky Sall gracier ko ci feetuk indépendance gi L'Observateur nee nañu farandoy Khalifa Sall yi ànduñu ci grâce gi ne am na ku leen ne démb demoon naa ci Rëbës seeti Khalifa Sall Khalifa xamal na ma ci boppam ne waxi grâce moom ci presse bi la ko dégg mësuta bind fenn mbaa kenn di ñaan grâce maître Madické Niang ñi koy jàppal tànk ñoo ngi cib coono ubbil Vox Populi ay responsable yu bokkoon ci coalition Madické 2019 ndombay tànk yi ñu amee woon ci réew mi ñoo ngi leen di tekki benn fa ñu ne woon ñoo ngi leen fay dàqe yéenekaay bi nañu ginnaaw Cheikh Abdou Ndiaye ma ñu dàqee ca délégation générale au pèlerinage Mandiangane Fall ma woon ca assemblée nationale it gaa ñi tëbal nañu ko professeur Issa Sall bu PUR les éco nee nañu garde corps yi ñu téye ci kaso bi ndax la xewoon ca Tambacounda ci jamonoy campagne électorale bi jàpp gi ñu leen jàpp ak tëj gi ñu leen tëj ci kaso bi professeur Issa Sall yëgalu ko yaramam ndax gis nañu ko muy noos ak a gundaandaat nekk ca réserve naturelle bu Fatala di fo ak i gaynde